mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaate bu baax a baax mu mel ne ñu ngi fii ci Khelcom Daaru Salaam Daaray 10 groupe Doom Ndeye depuis ba Serigne Cheikh Mbacke commencé woote léegi bi ba léegi amul benn yoon boo xam si ne woote ne ko ñu taxaw ak jëwriñ Mortala ñu daal di koy laaj ay kàddu jëwriñ ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee bu baax a baax ndax ku xool dal bi ak manière de organisation bi nga xam ne am na fii ak biñ duggee ci biir waañ wi ak biñ duggee ci magasin de stockage bi gis nañ fi loo xam ne si ne mel na ne njàmbaar feeñ na ci parce que feeñ na ci ngay jëwriñu liggéey bi ñu bëggoon a xam liggéey boobu dëgg nan ngeen ko nosee ak kañ ngeen jóge Touba daal di commencé fii ci liggéey bi. macha allah jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziare di nuyu sëñ Saliou di nuyu waa dal bi ñëpp te di leen ziare xam naa di jégalu baax nag ci kàddu gi ne nii moom xaw naa doy waar waaye ñu ngi nuyu ñëpp di soxna yeeg jëwriñ yeeg waa dal bi ñëpp di leen ziare di leen wax ne liggéey bi rafet na moom yàgg koo waaj rek liggéey mel ni moom foo ko fekk rek moom yàgg koo waaj ak yàgg koo taxaw rek ndax loo ci def rek te waajoo ko mën na laa indil gàllankoor te nan ko defee woon daaw rek na leen ko defee waat ren ji bi mu desee ñetti fan ñu ñëw indi bagages yi defar dal yi daal di delluwaat bi ne suba la ñu door a gontu ñëw waaye ku gis dal beet di nga xam ne moom waa dal bii moom wax dëgg yaa foosun jikkuun bi jàgg rek Khelcom jot ñu yanu seeni saak daal di dem waaw ñu yanu seeni saak daal di dem ku ci nekk muy ñi fi newut fii ñu taxaw ak ñi fi nekk ak ñëpp def nga ci la la war ban liggéey bi jub seet doon nga ko xeeñtu yàq nga sa temps maanaam bàyyi nga sa liggéey ak sa lu mën a doon ñëw ci lépp lii a taxan bëgg lépp jag ñu ñëw defar dal yi dugg ci tool yi liggéey bi mu jeex ñu ñibbiwaat ci jàmm ñu ngi sant ñëpp nag ndax xam nañ ne liggéey lii yombut ñu déggoo ko man te doo fi dégg benn coow doo fi dégg benn buri te saa suñu watee Khelcom it ku ci nekk la la war di nga nekk ba keroog Khelcom ji jeex te loolu rek mooy liggéey bi loolu lañ war a def ñun ñëpp dal bi moom ku fi dugg di nga xam ni comme ni ma ko doon waxee liggéey nañ ko organiser nañ ko ndax liggéey day toll foo xam ne comme dalay jaral nga nekk ci jëralulaat nga bàyyi toog di xool waaye bu la xasee jaral ba yàlla defit nga am dal nekk ci lépp loo xam ne day yombal liggéey bi nit ñi bu ñëwee dal ci jàmm bu dee xewlu yu ñu xewlu yu neex togg ko togg yu baax da ciy am solo ndax ku ne xam ne nit doonatu ni caaxaan dal bi koo gisit bu ñu feppee dal it bëriwul lool waaw te lu nit ñi defit ñu ngi koy def kon loolu waratuñ koo caaxaane kenn ku ci nekk rek feddliwaat la xasaay te gën a góorgóorluwaat loolu ciy def rek nu koy defit te jëmm yàlla ak sëñ Saliou tax fay gun ci amit yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp rek ci barke sëñ Saliou. jërëjëf xam naa ci lu gàtt fond bi dëgg ndax dañoo am ay ñoo xam ci ne ay milliardaires lañ wala ay millionnaires yu nekk ci seen ginnaaw ngir di leen jàppale ci fond bi wala ndaw ñi ne ci daara ji ñoom ñoo dajale seen i fukk ak seen i juróom ba liggéey bi ñëw ñu xool la mën a jënd ñu jënd ko ñëw ci tool yi wala dafa am milliardaire wala millionnaire boo xam si dafa nekk ci seen ginnaaw. waaw Moustapha loolu lu am solo la mat nay leeral toujours it pour nit ñi gën a xam ak ñi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw. ndax dal bi demee na noo xam ne amuñu millionnaire amuñu milliardaire ñun ñii fi nekk li nu yàllay xéewale muy góor muy jigéen kenn ku ci nekk rek la yàllay xéewale yaa ngi koy comp di ca def lañ ca man ndax dal beet saa su jub see bu dee Moustapha lam mën a jënd lam mën a jaayante ku ne gis na lim def ren ñu ko ciy sant baax ku ne gis na bàcc Masamba bu nu amee ker mën naa la ne moom la yow it bu nu amee diw mën naa la ne moom la soxna Bintaat sama jigéen joojam bu nu amee nag it ren mën naa ne ginnaaw yàllaat moom la seen nga soxna yi ñoom Anta Diop ak ku ci nekk ndox ak xaalis loo am indi nga ko te yemoo ci saw sas rek mënan nga ne 6 000 yi laa joxe yem ci te teew danoo joxe seeni 6 000
ñiy joxe seen i 12000 tegaat ca lu ko ëpp loolu ku liggéey bi jaral la rek moo tax ñiy ñëw ci dal yi ak ñiy fekke programme yi liñ leen di fàttali te leen ciy soññ mooy kenn ku ci nekk rek boo ñëwee ren gis dal bi ni mu demee gis nit ñeen ni mu demee xam ni ñoo koy jaayante bu déwénee koo àndalan wala koo gën a jigéen ne ko fexe leen maa bind bala ñu caa àgg ngay def ni nit ñi ndax kenn ku ci nekk rek war naa xam ne ñun dal bi kenn financé wu ne nu dem leen Xelcom kenn joxuñu ñu jël oto ñun ñooy dajale fay transport fay baas lu mu mën a doon ñëw sunu dund ak lépp ñoo koy lijjantil suñu bopp kon képp koo xam ne yaa ngi gis dal bi tey bàyyi groupe bi xel muy ànd taxawu Xelcom ñu ngi lay soññ ci liggéey boobu bu jub seetee loo ci man bu dee jigéen la boo mënta def lu mat lu romb 6000 nga fexeet 6000 mat bu dee góor a boo mënta romb 12000 nga fexeet 12000 mat te xam ne liggéey bi wékkunu ko ci keneen ci sun bopp rek leen ko wékk ku fi ñëwit dellu naan dal ba neex naag nangam ak nangamit bul jàpp ne ñeneen a ko neexal ñun ñii ñoo ko neexal ci suñ biir wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Jori Mortala ndax dégg naa léegi nga tudd soxna Binta Wagne di jigéen ak ngaa si aw nag ci daara ji ñu taxaw ak soxna Anta Saliou Anta ku xam liggéeyu Xelcom à distance Xelcom ak Touba xaw na metti ak wàccaay wi ngeen ci amee dëgg tey ku xam liggéey bi xam ne jigéen mënu cee ñàkk ban wàccaay ngeen wàcc yéen soxna yi ba liggéey bi toll fi mu toll. asalaamaaleykum ma nuyu leen di jaajëfal sëñ Moustapha ak jëwriñ yi ma taxawal waaw liggéey bi moom comme niñ ko waxee rek ku ne xam ne ne Xelcom Touba moom jegewul waaye nit ku nekk la ko jaral rek moo koy jaral ci lépp te ñun dañu jug taxaw ngir liggéeyal Serigne Saliou bañ dalee woote Xelcom ji ba tey nag ñoo ngi ci ba ko sëñ Moustapha di woote ba tey mosuñu cee rate benn année dañuy ñaan nag mu gën a yokk comme li jëwriñ wax rek jëwriñ Mortala li mu wax rek liggéey bi lépp lu ci baax rek ñun la ndax demuñu ci kenn mu financé ñu lépp ñun ñoo ko réglé si suñ biir ñu doon nag ay jàmbaar liggéey bi daal mi ngi nii daal ñi ngi ci ñi ngi ci di kii nit ñi daal ñi nga xam ne ñi ngi si biir groupe bi ñu gën cee góorgóorlu comme tam ñi nga xam ne saa bu Xelcom dikkee dañuy taxawal oto ñuy indaale seeni ay nit ku ci indaale sa nit na nga fexe ba bu déwénee bu fa jógee ma bokk ci groupe bi ndax groupe bi moom yaatu na lool macha allah waaye itam lu fi am rek ñun ñi nekk ci groupe bi rek ñoo ko ci def kon nag dal bi lu muy neex comme ni ko jawriñ waxee ñun la képp koo xam ne nag yaa ngi ànd ak sa nit boo lëggee na nga fexe mu dugg ci groupe bi ndaw ñi ci nekk nag ñu leen di sas ñu fexe matal seen sas ci sas bi ñu leen di sas jaayante itam ñu fexe di ko jaayante ndax mbir bu la jaralee rek faaw nga am loo cay def te ñun jaral nañu lépp waaw dénkaane bi daal loolu la maa ngi tamit di jaajëfal ñëpp asalaam. jaajëf soxna Anta Saliou xam naa ci lu gàtt ndax ku boole aw góor ak jigéen diggante Touba ba Xelcom laaj na dëgg-dëgg organisation bu dëgër ñu taxaw ak jëwriñ organisation jëwriñ Bàcc Massamba jëwriñ naka ngeen organiser liggéey bi ba liggéey bi kenn ku wàcc ci dal bi rek da nga xam ban position ngay féetee organisation boobu naka la demee jëwriñ Bàcc. jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi leen di nuyu bu baax di ziare sëñ Saliou ak waa Xelcom 221 Moustapha am na solo ku wax Xelcom wax organisation ndax sëñ Saliou léppam da ko tegoon ci organisation moo tax bu nu waajee Xelcom rek dañ cee jël ay matuwaay muy ci côté góor ñi ci côté jigéen ñi bu ñu ñëwee ci dal bi di ko defar si dañuy defar ay séparation fi góor ñi di tooge fi jigéen ñi di tooge kenn ku nekk fi nga nekk kenn du ñëw di rax ci li nga nekk ndax loolu it bokk na ci war mi dëkk bi comme it noonu la ko sëñ bi santaane ñu defe ko noonu da ciy gën xam naa sama baat bi dafa xaw a dee moo tax ngeen jégal ma kaddu yi rek lépp loo am si daal sëñ bi da ko interdit ci tool yi incha allah duñ ñëw di ko fi indaale kon ñi ngi sant di gërëm mboolem ñu am si jàppoon ci organisation yi ba bis bi yemb jërëjëf sëñ Moustapha. Barakala macha allah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaatee bu baax a baax kon liggéey bi noonu la demee mu mel ne liggéey bi jël nañ ay matuwaay yoo xam ne si ne ci mbirum sécurité ci mbirum manière organisation nga xam ne boo ñëwee rek automatiquement ci dal bi da nga am ku la guider ba fii nga bëgg a jëm nga jëm fa wala koy seet la des na la ko teelawan loolu lépp ci organisation bi la daal di aju soxna yi féete ci place bi góor yàlla féete ci place bi ndax Serigne Cheikh dafa insister ci liggéey bi jaxasoo góor ñi jigéen ñi ba tax na groupe doom day daal ci jël ay matuwaayam bu baax a baax
def ay commission yoo xam seen commission bu ci nekk rek gis nañu renforcement bi nga xam ne def nga ko ci liggéey bi kon ñi ngi jaajëfalaat bu baax a baax mboolem koo xam ne si ne yaa ngi bàyyi xel Khelcom 221 TV jërëjëf Serigne Saliou. auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min seytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñoo ngi leen nuyu di leen ziare di jiital ci nuyoo beeg ziare xalifatul am Sëñ Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko fi wéral ay cëram ba lim yéenee liggéeyal maamam ju tedd ji yëpp rek mu àggale ko te na ànd koog moom di santaat bu baax a baax suñu borom di santaat bu baax a baax Sëñ Saliou di ko ñaanalaat ci toolam yi nga xam ne teew nañ ci muy Khelcom édition 2024 si mbàccum gerte bi wax dëgg yàlla sant nañ mbokki taalibe bi ñëpp ndaxte liggéey bi ñëw nan war a ñëwee ban ñëwee daanaka àndandoo nan luy liggéey ca tool ya dem nañ ko liggéey ko ba mu am fu mu toll ñu ñëw ci dal bi nii xañ na di am ay kàddu yu ñu fiy yëkkati waaye santaan nan bu baax a baax di fàttaliku nag suñu jëriñ ja muy Sëñ Ahma ndaxte lii bu demee ba lii am moom xañ na bokk na ci mbooloom bu ndee teew moo ni ci nampatal ban ëski fii kon duñ ko fàtte ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk yàlla na suñu borom yokk aw yiwam barke Serigne Saliou santaan nan bu baax a baax xañ na suñuy jëriñ ñoo nekk nii te buñ teewee wax dëgg yàlla waruñoo wax waaye bu nee ndigal mooy ubbi kaddu gi ko amuñu droit lu may yëkkati kaddu rek ñoo ngi koy wàccee foofu di jox suñu jëriñ ñi ñu doxal incha allah jërë ngeen. bismillahi rahmaani rahim xanaa di jégalu ci kaddu yi ñu nar a yëkkati mu mel ni sëñ Mbaye Ndiaye kaddu yi mu yëkkati mate na ko sëkk rawatina bu ñu naree jàllale kaddu yi si suñu jëriñ sëñ Youssou Ndiaye mel na ni kon ñun jarutoon ñuy yëkkati kaddu waaye nag da di ndigal xanaa di santaat suñu borom bu baax a baax ci may bi ñu may ñu fekkee Khelcom ren gii ndax ku nekk xam na ni taalibe yi mel na ni dañoo aalu ren moom ci Khelcom gi ndax li fi nekk ci mbooloo képp ku teew Khelcom yéem na la liggéey bi ni mu gaawee noonu waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu moom tayam gu nekk day gàcceel démbam waaye ëllëgam gu nekk day gàcceel tayam xanaa ñu santaat bu baax a baax rek te it gën a jàjjuwaat ci liggéey bi te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ka fi ne ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam ne nag ñi nga xam ne dañuy njëkkante ci jëm ci dima liggéeyal bu keroog yomal xiyaam seen kër yi ca digg àjjana lay nekk innal lazina saara'u li xidmati fa lahumu jannatu diyaaru wastal janna loolu wax Sëriñ Tuubaa ju wér la kon nañu gën a góorgóorlu te jàppaat lii te xam ne sëñ Abdou Lahad daan wax naan ndimbal yombul képp ku ko am nañ laa dimbali waaye nag boo ko amee na nga ko làq sa bañ beneen rux seen kon lii nañ ko gën a tiyaat suñu fukki loxo ak juróom di santaat soxna yi bu baax ndax ay jàmbaar lañ teew nañ ànd ak ñun liggéey bi onkuñu jàmbatuñu benn yoon di ziar seen jëwriñ bi soxna Ndey Xuma soxna Maguette soxna Khoudia Faye mi nga xam ne dafa jógee ba Ndakaaru jaayante ko ngir ñëw fekkee bis bi mu mel ni dafa teewaale membre Fatul Xafaar yëpp moom biñ ko gisee suñu xol sedd na guy te xam ne pas-pas rek am solo sagam jigéen ñi ñoo am pas-pas bi kon góor yàlla yi war nañu takkaat seen laxasaay te xam ne ku ci yéexantu rek jigéen ñi dinañ la romb kon ñu ngi jéggalaat bu baax a baax ci kàddu yi wasalaam. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman barkeb Seyxana Ahmad al Khadim ñi ngi nuyu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi di leen siyaar bu baax baax di leen baaloo ak waaye di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi di jiital ci nuyu bay siyaar bi xalifatul am fi taifatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko tawfiix ak ndam ba lépp lu mu naa la liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko mu matale ko waaye noonu lañ koy wàccee ci suñu wasila sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbacke Madina di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér ci barkeb sëriñ Mbacke Madina waaye di nuyu bu baax di ziar ki nga xam ni moom lañ fekk si tool yi di sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou Mbacke di woote bu mag bii nga xam ni wooy juróom ba sëriñ Saliou moom moo ko daan woote bu njëkk mu ko daan woote daan ko joxe ci kër yi léegi nag ñu dem ba buñ ko wootee daanaka kër yëpp fiy dajee ndoo daaru Xuddoos ak daaru Minam ak daaru fépp fu waay bokk ci yoonu kër Sëñ Tuubaa da ngay teew ci bis bi di bisu Sëñ Saliou bi loolu nag doon bis boo xam ni li sëriñ bi waxoon ne ñaar de ñoo ma manqué ci sama liggéey te Saliou bu ñëwee dina ma ko matal muy lu mel ni liggéey bi ñu doon liggéey léegi muy tool yi ak defar ndaw ñi ndaw mu fi taxaw tey jii te nga am ak defaru xam nga ni sëriñ Saliou la ndax moo ni woon sëriñ bi jox ma ndaw ñi ma yor leen comme ni nga yoree woon mag ñi
li nga daan defal mag ñi ma leen koy defal donte yàlloo wuñ ko sax ñu barkeerlu ci sëñ Saliou moo waxoon lool. daan na soññee ci bis bi daan wax ni bis la boo xam ni ku nekk xam na ni buñ tuddee màggal di nga dégg màggalu sëñ diw Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada am nañ bis yu ñu leen di taxawalal di leen ci tudd waaye sëñ Saliou bis bii la am mooy màggalam muy bis bii di Xelkom kon bis bii bépp murit boo xam ne nii sëriñ bi moo la ñor war ngaa góorgóorlu barkeerlu ci Xelkom comme ni ko sëñ Saliou bëggee ndax daan na wax ni sàllaaw de bis bu ma xamoon ni su ma leeroon ni mbooleem jullit ñi teg nañ seen tànk Xelkom ma bàyyi koo woote dootuma ko wooteeti waaye kon sëñ Saliou yërmandeem ak bëggal ñu lu baax moo waral lii di am daan na wax ni ëllëg yombal xiyaam de buñ nee diwa ngi nele waaxu jëm safara te moom ak sëñ Saliou ñoo bokkoon jamono bu amee loolu rek moo may rusloo te loolu du am kon sëñ Saliou du fa rus kon ñi ngi koy ñaanal bu baax fa mu nekk suñ borom dolli ko tawfiix ci barkeb sëriñ bi ñi ngi nuyu bu baax di ziar képp kenn nga xam ni mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bii ci liggéeyi Xelkom bii muy góor muy jigéen sëñ Bas lim na ko léegi buñ ko limaatee day jël waxtu kon ñi ngi siyaar mbokk soxna yeeg mbokk góor yàlla yeeg ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di bég bu baax a baax ci teew gi nga xam ni teew nañ ko fii ndax liggéey la boo xam ni wax dëgg yàlla sëriñ bi rek moo tax ñu ànd ko di ko def yàlla nañ ci daje ngërëmam ndax dëkk bii di Xelkom sëñ Saliou doon na wax ni nit daan na ko liggéeyal lu mag a mag lim ko ciy tegal mooy yàlla nañ ci amee ngontal Xelkom te ñun boobaak léegi dañuy xëy di gontu kon liggéey bi bu ñu ko sëriñ bi fayee àttanuñ ko kon nañ gën a jàppaat lii nga xamante ni si bii mooy liggéeyu Xelkom bi ak bépp liggéey boo xam ne daa nekk liggéey Sëñ Tuubaa te nekk suñ kanam Poroxaan gaa ngi nii di ñëw suñ kanam Kazu Rajab gaa ngi nii di ñëw suñ kanam kon nu ko ñëpp bàyyi xel lu ci nekk comité d'organisation bi ko jiite am na ci lu ñuy xaaree muy Poroxaan muy Kazu Rajab kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni liggéey la yoo xam ne yu mënta ñàkk ci mbooloo mi la ñi ngi sant bu baax nag sëñ Saliou Maaw mi nga xam ni moo jiite li nga xam moom mooy Xelkom 221 TV te foo xam ni mbooloo mi teew na fa mu ñëw taaralal ñu suñu liggéey boobu nga xam ni dañ koy liggéey ci wàllu bisaab wala ci wàllu galaas wala ci wàllu café ak xeet yooyu yëpp fii nag ñu ñëwoon fi indi woon fi lu mel ni ay xeetu bisaab yu ama am solo yoo xam ni mbokk soxna yi dañ koy waajal buñ ko waajalee ba noppi ñu defar ko ba murite ñu jox ko ñi nga xam ni ñooy jàmbaari Xelkom te comité bi nga xam ni ñoo yor wàllu collation bu ko defee ñoom ñu def distribution bi kon loolu tamit ñi ngi koy leeral ñëpp di ci am mbégte bu baax a baax nag di sant képp kenn nga xam ni àndoon naag ñun liggéey bi moo xam nga jóge Touba sëñ Moustapha Diop mi ngi nii wax nañ ko sax mu jël kàddu waaye moom daanaka bu gaa yi taxawee du bëgg a di wax ci seen kanam loolu lépp ci ak mbaaxam la waaye wax dëgg yàlla fu ñu waxee war naa mën a yëkkati kàddu kon ñi ngi koy sant moom it bu baax ak képp kenn nga xam ni jóge na Touba ak ñi nga xam ni jóge nañ ba Dakar sëñ Bakki Diouf mi ngi nii teew moom ak soxna Xujjame ñoo ànd jóge Dakar sëñ Moustapha soxna yi yëpp ñoom Nday ak ñoom Maguette buñ limee mën nañoo bañ a juum ak waa jàmbaari Xelkom ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni ñi ngi koy am ak ñun ci dal bii nga xamante ni heure buñ fi ñëwee dañuy fekk ñu taaralal ñu ko ba mu mucc ayib lool ba nga xam ni lépp day jàppandi te it buñ fi toogee duñ fi teg cin duñ fi teg dara lépp ñoom ñoo ñu koy warlul ba keroog ñuy dem muy ndox mu ñuy naan ak lépp loo xam ni dañ ñu koy indil kon ñi ngi ciy santaat bu baax a baax di sant suñ jëwriñ suñu Ousseynou Ndiaye moom it xam naa daa nekk ci biir moom it wax dëgg yàlla doon jàmbaar ci liggéey bi ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal di ñaanal tout tànk yi nga xam ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp di ñaan suñu borom defal leen pas-pas defal leen ndam def leen ay mag ñiy jàng suñu borom defal leen ñu réussir ñi nga xam ni jànguñu te nekk ci leneen it yàlla na suñu borom may leen xéewal yu yaatu ba duñ soxlaal kenn dara ñi ngi ñaanal daal góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi ñaan suñu borom may ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu ba lépp loo xam bëgg nañ koo liggéeyal sëriñ bi suñu borom kàttanal ko ñu matale ko kon ñi ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax xam naa liggéey bi toll na sax ci ñaan ndax day mel ñi ngi roñ ngooñ mi ngir bëgg a fii ak ngoon de xam naa ba matee ñu jéem a yewee ko waaye day am kàddu yu gàtt yu ñu ci jàllale mooy kàddu yu sant yoo xam ni dañ koy sant mboolem ñu ñëwoon ci tool yi Xelkom yi rawatina suñu liggéey bi nga xam ni mooy jëf jël bu Serigne Saliou nga xam ni def nañ seen kéemtalaay kàttan ci liggéey bi ba rafet nañ ci njort loolu ni Serigne bi nangul nañu ko muy mel ni kon noo ngi
waaj ni ngir mën a togg añ yi nga xam ni buñ paree togg gi reer buñ ñaanale bu subaa ñu jéem a yeewee ko kon kàddu ci des ay kàddu sant rek lay doon di jaajëfalaat jëf jël bu Serigne Saliou bi yëpp sëñ dikkee mi nga xam ne moo ne ci waañ wi teg programme bi ci programme boo xam ni rafet na kawe na njort lool mboolem ku fi ñëw sant nga lool. am na ñoo xam ne sax ñibbi sax bëgguñu koo def ak xel comme ku ne xam ne ni mu demee ci ak tar ak nangam waaye loolee day mel ni feeñut ndax ak tumuraake daana fi kii lool waaye ñun de day mel ni dal yi ñëpp am na ñoo xam ne sax buñ sañoon am fi weer ngir dal bi ni mu demee lépp a ngi am lépp a ngi dox waa maaw ahlu café ak waa waañ wi organisation bi lépp jaar yoon kon loolu ak cant rek lañ ciy def moo tax suñu xol dafa fees lool yëf yi àgg na si ñun foo xam ni fooguñu ko woon daal moo tax sëriñ bi daal def na lu kawe suñ jot waaw def na loo xam ni kawe na suñ jot te defal nañ tam lu ñu jomm xam naa kàddu yi day mel ni mën naa bañ a yaatu lool waaye ak sant rek yàlla nañu sëriñ bi nangul liggéey bi daal te lim ñaan ci bayit boobu nga xam ne dama ko gaay neen dama ko napp lool waaye damay xam ni sëñ bee ko wax rek te mooy li nga xam ni mooy kenn wax ko kudul ma mi wax di xawaay ji lesi na daamu fii xidmaten wax ablahu maaro moom yàlla nañu sëriñ bi defal li ñuy sàkku lépp mbooleem ku ñëw si tool yi rawatina jëf-jëf bu sëñ Saliou liñ fiy def yëpp yàlla bu mu neen pas-pas yi yéen ak yëpp ku fi jógee yàlla na nga gis loolu barke borom Tuubaa tan affaire nañ jot ni lépp nangu na sax ndax xel ko moom ku fi teew loo jëf rek loo fas rek bu soobee sëñ Tuubaa dina ko nangu di sëñ Béthio waxoon ni sëñ Saliou ko wax muy aalim boo xam ni da ngaa jaamu yàlla nangami junniyaat ngontum xel koom ak ëpp féete kaw ngontum xel koom kon nan santaat bu baax te gën a rafet njort te xam ni sëriñ bi dimbali la ci lépp te defal na lu ñu jom xam naa jox suñu dikkee mu tënk ay cadre ak cadre yu sant bu ko defee ñu kii. ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm baax te di ko sàkk si yéen di siyaare bu baax waa daara yëpp di leen xamal jàmm ak tawfeex ak ngërëmu sëriñ bi di leen wax li nga xam ne moo ñu fi dajale muy sëriñ Saliou te sëriñ Saliou daan na wax naan jox leen ma gone yi ma def li sëriñ Touba defoon si mag ñi kon képp koo xamante ni yàlla suñu borom def na nga ñëw Xelcom ji rek loo fi amul lu nekk rek jàppal na nga ko fi sàkku nan ko fi war a sàkkoo ndax bërëb bii bërëbu defarukaay la waaye nag bërëbu defarukaay googu noonu du ne dañ ne da bërëbu defarukaay la rek da ngay jóg dem defaru déedéet da ngay dem jëf ñàq jariñu boo ñaqee rek jariñu ndax liñ fiy jëlee rek liñ fiy jëlee si li ñuy bay lépp li fi donga yi dugal ko fi ëpp kon maanaam bëgg see jariñu ak defar nit ñi moo waral maanaam Serigne Saliou di woote Xelcom nee na moom bu ko leeroon na ñëpp dem nañ Xelcom sàllaaw de Xelcom dootu ko wooteeti kon bëgg sunug defaru moo tax mu koy def de li nga xam ne mooy jëf jël bu Serigne Saliou di sant bu yaax ki nga xam ne moom lañ waroon a commencé muy Serigne Ibrahima Diène Touba Mbusoobe di ko siyaare baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ko yàlla ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi lool de saxal ko fi lool di siyaare baax ki nga xam ne bokk na si njiit yi muy yaa sayda di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak ngërëmu sëriñ bi di siyaare baax Serigne Moussa Serigne Bamba Kanté Baye Salihou ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak sunu yaay soxna Diop ñi nga xam ne ñoo gànk liggéey bi ak Serigne Moustapha Dia ndax ku nekk xam na ne ànd ak ndaw dafa metti lool waaye saa boo ànd ak ñoom rek nañ gis si yow sëñ bi bu ko defee ñu sawar si yow ndax buñ gisee si yow sëñ bi rek sëñ bi la ñu xool si yow waaye képp koo xam ne day xool si yow sëñ bi bu gisul si yow sëñ bi gis si yow ak taal bi da la fay baax ndax yoon wi moo doxee noonu fi mu toll nii kenn mënut a ndax kenn de dama ne leen sëñ bi bu la jaralul 1000 francs de Wally Seck jaral la 5000 ah sàllaaw de man de bu doon mën a sëñ bi bu dee woote dërëm Wally Seck di woote 1000 francs man du ma sa dem Wally Seck sax bu doon woote dërëm sëñ bi woote ay junni sëñ ba laa jëm man pas-pas boobu laa am de moom laay doxee de ñi nga xam ne ñooy wàllum sécurité yi wax dëgg fa yàlla man sama xol da see sedd lool ndax sécurité dafa metti lool fanaanee taxaw di saytu góor ñi ak jigéen ñi nga ñëw si ñi nga xam ne ñoo nekk wàllum organisateur ku nekk xam ne dafa metti ndax ñooy wàllum soytu wàllum lekk gi ak lépp da ñoom it wax dëgg fa yàlla amul benn jafe-jafe wàllum waañ wi nga xam ne moom la ma yàlla defoon ñu dénk ma ko it maa ngi siy sant Serigne Touba xam ne lu si jublu nekk rek yàlla suñu borom moo ko jubal lool moo ko matal di siyaare bu baax ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen wax ne leen àdduna nii rek la daaw ñoo ngi defoon ñetti mbana ren nag ñoo ngi si juróomi mbana chaque jour juróomi mbana kon loolu ak sant yàlla baax la wax di wàcce foofu kàddu gi di ñaanal jàpp ñëpp jàmm ak tawfeex di siyaare baax waataku liggéey Serigne Saliou xadimi barke borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir di tarixal Mouridiya sunu borom guddal fan wér ay cëram naka noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Amdi Mbenda gudd fan nga ànd ak wér lool ak mboolem kilifa yi rawatina Serigne Cheikh moom Serigne Saliou
mi nga xam ne moo waral sunu tànk fii ci Xelcom ji ci jëm waaye juróom di Serigne Saliou Mbacké waaye di sant rek kaddu sant rek comme ni ñu ko defee di ko tënk rek ngir waxtu wi matewul ko ñi ñu feggool sëñ Dikke ñu ngi lay siyaar bu baax Serigne Saliou bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne dañoo ŋànk jëf-jël bu Serigne Saliou Touba Mboussobé ak Touba Darou Khoudoss ak Ndakaaru ñoo seq liggéey bi nga xam ne dal bi nga gis nu mu toll lépp ci ñetti at maanaam lañ ko tënk nga xam ne ren gi la ñetteelu édition nga xam ne ay jàmbaar lañ ndax chaque année bu ñu ñëw dañ fexe ba jaayante seenu nag ak ya ciy dem ak yëpp rek comme ni ko suñu dikkee waxee nga xam ne am na at moo xam ne ba ñuy ñëw ay benn man ak ñaar waaye ren ji yaakaar naa chaque jour suñu juróomi mën a day tegee après da nga xam dal bi day dem ba xam ñëpp dañuy xéwlu ba ñeneen du jógee feneen ñëw di xéwlu loolu nag ak sant la ndax loolu mooy ak yokkute ndax nit ki lépp lu muy def rek ak yokkute da ci war a am kon nag loolu ñu ciy sant Serigne Saliou sant ko wér a wér waaye nag di siyaar baax jëwriñ sëñ Moussa waaye nag di siyaar baax yaa Soxna Diop moom tamit di siyaar yaa Sayda ak mboolem jëwriñ yëpp rek waaw bu ñu limee dunu matal di ñaan tawfeexu sëñ bi ak tay siram barke borom Touba xasida yi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen ñoo ngi ziar ñëpp di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant la nu meññaa di liggéey hôpital Cheikhoul Khadim ñu ñëwoon fii si Xelcom lii nag suñu première édition la doon defaale benn couverture médicale ndax ñun ci ay jàmbaari Serigne Saliou lañ Serigne bi rek la ñuy topp ba tax na Xelcom bu jot dañuy ñëw boole suñu doole suñu mën-mën ak suñu yéene si lépp ren nag dafa am suñu jëwriñ ñu fiy fekk si ñu xalaat mbooloo moo fiy daje te ñun xaaj bi ci waa daayira bi ay agent de santé lañu li ko dale si jëwriñ bi ci man mi toog ba si ñun ñëpp ay agent de santé lañu ñi ay infirmière lañu voilà ba ci ay médecin am nañ infirmier yi nag ñoo si ëpp léegi ñu ne pourquoi pas ñu boole suñu doole lépp lu si médicament oral ci ay médicament ñu indi ko bu ñu amee ñu fi am jafe-jafe wala ñu yittewoo ko ñu jox leen ko ndax tamit moom li kenn ku ne li ngay liggéey si nga mën a dimbalee doomu aadama yi ngay nekkal bu ñu ñëwee dañuy sumee ko sama déguisement baa ngi nii mu sol ñu dem si tool yi joxe suñuy doole teewul benn équipe day toog nekk si table baa ngi nii ma jege nekk si consultation bi di maye wàllu médicament yi bu ñu gisee des urgences yu taxaw tamit ñu jël leen ci suñu oto yi ñu indi ñu yóbbu leen au poste bi tamit bu ñu xoolee ne avec leur mesure mën nañu faj bu ñu mënul kii ñu transféré waat ci yeneen d'autres structures kon daal loolu lañ fi nekkee woon wax dëgg fa yàlla ñu rafetlu ko bu baax aussi gis na ndimbalante la rek voilà ndax Xelcom ku ne Xelcom wax àll ku ne Xelcom xam ne sori na voilà te ku ne Xelcom xam ne kenn dëkku fii ñëpp dañoo bàyyi seen i dëkk daje fii lii moo nekkoon objectif bi moo tax ñu def ko waaw. waaw bërëb bu tàng la ba tax na ci maladie ñuy gën a am sax lu ci mel ne tey jii rek asthmatique gi ñoo ci gën a bëri voilà ndax bëri tàng na bëri na ngelaw bëri na poussière te àndut ak asthme dëgg la soins d'urgence rek dañu mën a def voilà indaale nañu ay pompe pour asthmatique ak ay lu mel ne ay hydrocortisone yu injecté genre yooyu loolu li ci des ñu daal di jàllale ci poste bi ñu daal di àggale seen i faj li bi ci des tamit sensibilisation yemuñu sax ci couverture médicale bi avant ñuy dem kenn ku ne ci daara ji da ngay gis chaque jour ñuy sensibiliser nit ñi bu ngeen di dem lii di ci masque lii di bon bu fekkee da nga am benn feebar nga yóbbaale say médicament yooyu yëpp pour ñu jëlaale matuwaay yooyu waaw. maa ngi ziar ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant waaw di wax ne di tàmbalee ci Soxna Ndumbe fu mu daanale ci wàllu daayira bi lii nag daanaka mooy sunu ñaareelu édition waaw bii nag dafa ànd ak cette fois-ci benn couverture sanitaire boo xamante ni dañ ko waajaloon ndax ku na Xelcom rek di nga sa xel di la dem su couverture médicale ndax yenn sa ay cas yi ñu jot a am nemmeeku nañ ko daanaka ci dal yu ne waaye nag comme ni ko Soxna Ndumbe waxee rek dafa doon loo xamante ni xaw nañoo bett ci wàllu faj mi waaw te ñaanit ëllëg autorités yi gën see jàpp ñun nag ñu ngi jógee Touba doon ay agent de santé ay infirmier ci hôpital Matlaboul Fawzeyni waaw cas yi ñu fi jot a am nag recensé nañ leen waaw li ci ëpp nag ay méttitu bopp la am nañ fi tamit yenn cas yoo xamante ni ay cas palu la waaw am nañ fi tamit ay biir yoo xamante ni biir yi métti la
am nañ fa ay cas yoo xam ne ay syndrome infectieux maanaam pathologie daal dañoo bari nañ lool xaw nañoo takku variété la daal waaw wax dëgg yàlla waaye nag fexe nañ tamit suñ kéem laay kàttan jéem a lever urgence bi waaw li si ëpp solo daal waaw def nañ ko gaa sax lépp matewul waaye nag ak kàttan suñu borom waaw xaw nañoo daal am lu ñu fàggu tuut si ay garab waaw dimbale ko suñu mbokk taalibe yi fi nekk waaw mën nañu wax ne sax affaire bi yomb na yombul waaw comme dafa doon loo xamante ni du édition yi bëree bëri bi mooy suñu ñaareelu édition toftal si bi jàll nii moo tax mu xaw a métti suñu côté waaye nag amaana lu ñuy waajalaat la waaw te bu si ñëpp jàppee tamit mu gën a yaatu mu gën a yaatu waaw loolu daal mooy objectif bi daal waaw mooy objectif bi waaw ñu si des it bon am na ñoo xamante ni doon nañ barkeelu si yeneen fànn ci tool yi ak yooyu waaye nag suñu ñëw fii dëgg couverture bi taxuloon waaw liggéey bi moo ñu andi woon waaye liggéey bi tamit dañ ci boole waale wér-gu-yaram faj surtout loolu ndax daanaka ku ànd ak tawat doo mun yenn yi loolu taxoon ñu gën see boole lii insister si tamit pour beneen yoon nit ñi jàppale ñu mu gën a jëm si kanam waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. suñu jëwriñ sëñ Ibrahima ñu fas yéene jël kàddu wax ci liggéeyu Xelcom bii nga xam ne mooy 2024 di bàccum gerte bi ñu ànd ak benn équipe technique médicale benn plateau médical boo xam ne ñu ko def fii ci Xelcom ànd ceeg suñu jëwriñ Ibrahima Diouf ak waa hôpitalu Matlaboul Fawzeyni ak certains éléments yoo xam ni ñoom it ñu ngi bokk ci hôpital Cheikhoul Khadim yàlla def ni biñ ñëwee boobu ba léegi ñu ngi def suñ kéemtalaay kattan di topp les normes qu'il faut ci malade yi parce que am nañ fi ay différentes pathologies am nañ fi ay palu ay gastrol ay képp ak malade yi nga xam ni peut-être ay céphalèques ñi nga xam ni ñu ngi leen di indi fii kon donc loolu moo tax ñu jël suñ kàddu ngir sant képp ko nga xam ni personnel de santé nga yàlla def nga ñëw fii ñu ngi lay sant ci jàpp nga jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi àgg fi mu àgg te ñaan yàlla buñ demee ba yàlla may ñu fan a fekkee ba 2025 incha allahu rabbi ñu indi fi benn plateau technique boo xam ne mooy gën a mucc ayib gën a restreint bu defee ñu ànd ko ñëpp ñu ko war a àndal ñu liggéey ko liggéey bu rafet di kon wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV.